inondation. And next squad in the house. Check it out, yo. This is my crew. And next squad. mooy fexe ba dagg bu mu jaamam kon yow boo bañee sa boor mu tool gëmal ni yàlla bay sa tool jariñu doonul alalu kenn ku dul ki nangoo ñàkk am baakoon ne fii di yokki bay ñàkk dara dàqul am ndam ci sa métier maanaam doon ci suppandaa naan ba kenn dootu la ci mën a weccee yow jaraaf faaw nga nangoo jaar fu rëf tëf faaw rek nga nangoo jaar fu rëf boo bëggee doon ko kenn juddu rek doonu ko waaye kon mbir mangoog lu des mooy nga di yoonu succès ak réussite mangoog yo jaraaf bal baa ngi sa camp ku nekk dina jaar si nattukaay bi waaye li ñu jaaxal mooy sa camp ñun ñu dëkk si honnête bëgg a lekk yàpp mu të moo tax dañuy ni mocc dem sekin bépp jur bi ñu fekk ci mbedd mi ngir tax gradu jaraaf tax di ñafe si naaj beeg si sedd mi ñoom ñuy ngonal ci ay gàlle yu yaabee manqué wu ñu nix tëdd around piscine di gale yaabee am seen géwlu ju di tagg seen maam yi di leen baax ñoom ñu jaaxaan si ay po di xees ay loxo yu nooy di leen raay ñu jaay lee baax seen gor yi di kar waayaankat yi leen di dar leen di stëp seen poste di stëp nekk jaraaf li ba bukki yeen bokk la ñuy jëkkër yeen jaraaf joxoñ leen gaañaange jaraaf rëy taat nga du biir jaraaf joxoñ leen gaañaange jaraaf rëy taat nga du biir joxoñ leen gaañaange jaraaf gari bees Mercedes jaraaf joxoñ leen gaañaange jaraaf boo ci bees ay xees lu baax na kum te wala rek daa yàqule ne capitaine boobu batom kule nga jommi nag benn yoon fis bul xaddi benn yoon mbaam bu yër te sëf moo gën fuuf mbaam bu gaaw te du dara la sëf fàttaliku la longue marche bleue per lay laata muy jël ay 26 ans de jëfandu la ñaar fukki at ak lu topp war nga tee mën a topp gannaaw ni toogoo ne baax gëmal ni day baax ku yàgg ci teen faaw nga am baak kon da nga aat am kër yu rafet troc yu rafet soxna yu rafet nga denc waaye du mës a dépassé ñeent yo ni àll jaraaf seen laay fa ñeel ñeeg jaraaf ni ku nekk forêt Amazonie ndax ñoom rek a xam zone yi blé bi di tuuru ñun ñu nuuru ci benn géej bu am rek benn issue di dundee yaakaaru fëqatu si jaraaf ñaata nit lañ ci sànq seen mbir nul kenn waxatu si démb ba sànq ñoom ñoo fi teg tànk atekaay ñoom la ñuy jàppal dànk keesu nguur gi la ñuy tim di takk ni ku tim ndaam champagne non c'est campagne te képp ku fay jànk foofu lañ lay yàqale sa njànk commencé dem ponti yi di fa dóor ponti yi nekk bis xalaate si nekk jaraaf bu jigéen waaye nag nekkal jaraaf bi ñu gën jaraaf joxoñ leen gaañaange jaraaf rëy taat nga du biir jaraaf joxoñ leen gaañaange jaraaf rëy taat nga du biir jaraaf joxoñ leen gaañaange jaraaf gari bees Mercedes jaraaf joxoñ leen gaañaange jaraaf boo ci fekk nga lu xees Pendra Lune, jaraaf si manager yi man. Yo. Check it out. Yo. Ay du ko may ñoom Azo Amada. jaraaf bu Serigne si ñoom si ñoom. MC Niass. jaraaf bu ab andi. Yo. Waaw di ko may jaraafu yalwaan kat. di ko may Cheikh Ndiaye jaraafu jaaykatu kaset. Check it out. di ko may bépp jaraaf.